alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. dëkk fii Malika di taalibe sëriñ bi Cheikh Ibrahima Ka gannaaw loolu ñu ngi nuyu si karkat yi di leen déggee di kontaan si seen xaal di kontaan si ni ngeen téye yàlla nga xam ne damay wax ne sax bu fekkoon ne daayira dara nekkul ci lu dul tudd yàlla rek doy na ndax xaal bi lay yóbbu bokkut ak xaal bi mu la fekkoon ñu ngi nuyu Amath Ndiaye suñu xale bi suñu soppe dañ ko wax si ay boolu timis mu bàyyi teel yëpp ñëw teew te fekk mu ngi jiyee ko si ay voyage ay coono yu métti waaye comme ni mu wax si bàyyi bu laay wax si moom mooy bëgg na Cheikh Ibrahim ba nga xam ne soo ko tuddee wala nga woo ko si lu jëm si moom rek mu bàyyi teel yëpp ñëw wuy si am na mu lay gërëm di la sant. ñu nuyu président Baye Jimba di nuyu Mbaye Cissé Baye Ndiaga Youssou Assane Ousseynou ak soxnay Keba Yacine ak mboolem ñu fi fekk ñu ngi nuyu suñu yaay yi toog fii nga xam ne dëgg-dëgg li muy tegtale seen toogaay bi mooy ñu bëgg yàlla lañ mag su toogee ba heure bii li ko jar a toog li ko tax a toog loolu jaral na ko te bëgg na ko kon suñu yaay ñu leen di nuyu di leen ziara te di leen ñaanal yàlla guddal seen fan gannaaw loolu ñu ngi nuyu tuddkat yàlla yi xam naa du ñàkk Keba après dina jël nuyu leen jaar seen tur ñoom ñëpp ñu ngi nuyu Barham ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu ñu ngi tudd maa ngi nuyu Barham Cheikh Tidiane ak Moustapha waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di kontaan bu baax si ni ngeen ñu bëggalee si kër si ñaan yàlla na bàyyi gërëm moom lañ soxla lii yëpp pour bàyyi ñu si gërëm rek moo tax ñu koy def ndax bu fekkoon suñu mbir bopp la yaakaar naa ne lii du am ndax ñu ngi si yeneen waaye comme bàyyi mbiram moo laaj lii moo tax dañ siy nekk te nekk gi ñu si nekku dañ ciy nekk nii rek waaye dañoo bëgg bàyyi gërëm te bàyyi su gërëmee rek ñun xam nañ gërëmaan rek bàyyi mooy lan ko yàlla na bàyyi gërëm jotaay bi ba suñ mboolem càkkutee fi li ñu bëri yàlla jox ñu ko si barkeeb jotaay bi ñu ngi ñaan yàlla mboolem aajo yàlla na ko yàlla faj si barkeeb jotaay bi ñu ngi ñaan yàlla mboolem gàllankoor yàlla na ko yàlla teggi si barkeeb jotaay bi waaw suñ mënee bàyyi ba mu pare rek moo gën bàyyi jimba suñ mënee bàyyi ba mu pare rek su ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax beneen yoon si bis bi ñu ngi sant yàlla si waxtu bi ñu ngi sant yàlla si weer yi nga xam ne si lañ nekk jógee ko nañ si rajab ñëw si saxbaan wala dugg si weeru koor kon weer yi màgg la ndax yàlla am na fukki weer ak ñaar inna iddata suhuuri inda allahi isna asara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun hurum zalika diinul qayyim fala taslimu fihinna anfusakum yàlla mu ne am na fukki weer ak ñaar te fukki weer ak ñaar yooyu mooy fukki weer yi nga xam ne yàlla moom la def si at mi yàlla tànn si fukki weer ak ñaar yooyu ñeenti weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne salaasatun mutawaaliyatun sul aqdati wa sul hijjati wal muharram mu ne ñetti weer yooyu dañoo toftalantoo mooy weeru aj ak weeru sul iqda ak weeru muharram rajab bi nga xam ne si la bokk rajab boobu dafa beddeeku ñetti weer yi daal di toftalantoo rajab beddeeku loolu dafay wane ne ñeenti weer yi yàlla tànn su la neexee mën ngaa wax ne rajab la yàlla tànn si seen kaw ndax beddeeku gi nga xam ne moom la beddeeku ba ñu koy tuddee rajabul fardi moo tax wuykat ba waxoon tajalla bi ruhul qudsi fi barzaqil majdi faridan abu ishaq fi rajabil fardi barzaq bi ruhul qudsi bi ku wéet ci maqaamam ki kooku mooy kan mooy abu ishaq ki feeñ ci rajabul fardi axlan habibi bi rajab saxrun bada fii hajab barxaamu kaasiful hijab abul mahali warutab waykat bi mu ne maa ngi ndokkeel soppe bi si weeru rajab weer bu may ban weer mu ne saxrun bada fii hajab weer la boo xam ne ku yéeme ki si la feeñ ku yéeme ki kookoy kan mun a barxaamu kaasiful hijab barxaam mi nga xam ne muy wuññi njàqare yi muy wuññi kiiraay yi
kiiraay yi dox diggante jaam bi ak boromam barxaama rek moo ko mën a wuñ ci ba nga jën ak jëmm ci mu ne abul maali waru tab képp ku am garaat si yàlla ak képp ku am kawe si yàlla barxaama moom moo la féetee kaw kon ñu ngi koy ndokkal ci weer rajab bi nga xam ne yàlla si la ko indi ayaa ayyuha rajabu lazi bihi laaluhu dayika zamanu fa daa atil afaq woykat bi ne yow rajab bi nga teroo si la jamono reetaan bi nga teroo ci la gox yi leer ngir lan jëmmi leer gi nga xam ne moom moo ñëw si weeru rajab mi Mawlaa Cheikh Ibrahim comme ni ko Sukayri di waxee zaatat min an-nuuri tajazzatat quluha hanni jëmm ju nekk di leer wàcc di jëmmi doomu aadama di dox maanaam jëmm joo xam ne dafa formé jëmmi leer ju formé wu di jëmmi doomu aadama mooy Cheikh Ibrahim Niass mi wax leen ko man Sukayri ju maa ko wax kon wax ji pour nga xam dayo bi da ngay xam Sukayri ji mi wax ji moom mooy kan bàyyi moomu yàlla mu ngi ko feeñal ci weeru rajab si fukki fan ak juróom tombeeg bisu alxames gannaaw tàkkusaan si Taïba Niassène daa xawaale taybatin fa tatruda kulla sururin abadan wa sarmada Taïba ak li ko wër lépp yàllaa si dàq ñaawteef te wax na ne képp ku ko dikkal ci Taïba googu nga xam ne si la juddoo yàlla dana la jëriñ dana la jox sa mboolem càkkutéef bi manzilin mubarakin tunzulu nii wan faxunaa jamia man xasada nii loolu la Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wax moo tax say xaani mu ne mawlidul barzaqi lazi jalla ma abdayta min xam-xamin wa min teggini mu ne Mawlaa Cheikh Ibrahim bu juddoo si la xam-xam judd si la teggin judd kon kooku judd lu màgg la waaye weer bu mu judd weer bu màgg la ndax weeru rajab màgg na ba nga xam ne yàlla def na ko muy weeram weer yëpp weeru yàlla la waaye yonent bi moo gën a xam yàlla ñëpp moo gën a jege yàlla ñëpp kon lu ñuy wax si yàlla loolu lu am la te wax ne ala inna rajaba sahrullahi wa saxbaana sahri wa ramadaana sahru ummati yonent bi nee na weeru rajab moom mooy weeru yàlla saxbaan mooy weer bi nekk nii mooy sama weer moo tax nday Aysata radiyallahu anha mu ne wa maa ra'aytuhu sallallahu alayhi wa sallam aksara siyaaman minhu fi saxbaan musumaa gis yonent bi di woor weer bu ëpp weer bu naan woor lu mel ni weeru saxbaan te mooy weer bi ñu nekk nii ndax yonent bi nee na moom mooy sama weer man waaye ramadaan bi nga xam ne ay fan yu néew ñu yegg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy sama weeru xeet bi ndax xeetam luñ def si lu baax si weer boobu yàlla def ko téeméer suñ defee téeméer yàlla def junne suñ defee junne wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim te suñ jéggaloo yàlla jéggal leen suñ ñaanee yàlla jox leen suñ baaloo yàlla baal leen loolu benn weer amu ko lu may weeru koor moo tax yonent bi ne moom mooy sama weeru xeet rajab nag mooy weeru yàlla te dama wax ne weer yëpp weeru yàlla la waaye lu tax yàlla ne lu tax yonent bi ne weeru rajab mooy weeru yàlla loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi si feeñ rek war naa tekki junj boobu noonu yonent bi bu mu ne weeru yàlla mooy weeru rajab Cheikh Ibrahim juddu gi mu si judd rek junj boobu noonu leer na ndax Baye moo ñëw pour xam ne jëmm jooju noonu muy jëmm yàlla ji te lu jiitu moom ñu doon koy xam le néew na wala sax amut waaye bu mu ñëwee la bunt boobu ubbeeku wa at wi li man qad abbani kulla mahmahin ila al hadrati al ulya walaw kuntu ramisa kon dafa ñëw pour dindi kiiraay yi dox diggante yi jaam yi ak seen borom yonent bi si weeru rajab daan jublu si dafay ñaan yàlla allahumma barik lana fi rajabin wa barik lana fi rajabin wa saxbaana wa balixna ramadana kon weer la boo xam ne ñaanu yonent boobu lu muy tekk la mooy weer bu barke la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadis ne amsu layaalin laa turaddu fiihinna daxwatu amsu layaalin laa turaddu fiihinna daxwatu mu ne juróomi guddee ngi nii lépp lu si waaye ñaan yàlla du ko delloo lim njëkk a wax mooy awalu laylatin fi rajabin mooy guddi gu njëkk si weeru rajab lu si waaye ñaan yàlla daf koy nangu ak guddig nisfu saxbaan lu si waaye ñaan yàlla daf koy nangu ak guddig ajuma lu si waaye ñaan yàlla daf koy nangu ak guddig korite ak guddig tabaski juróomi guddi yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na sax ñu wax ne hadis boobu daif la yonent bi waxul ko waaye am na ñu ne Seydina Omar moo ko wax am na ñu ne imaamu Shafii moo ko wax waaye maanaam bi wér na ndax bàyyi nettali na ko si tafsiram loolu li muy wane mooy weeru rajab weer bu màgg la yonent bi wax na si hadis ne fadlu rajabin ala saa'iri suhuur ka fadlil qur'aani ala saa'iri askar alquran ni mu gënee mbooleem askar yi
bépp dog boo mën ci liggéey alxuraan moo ko gën moo tax bàyyi tuddee alxuraan wirdul kumali ñi mat si yàlla alxuraan mooy seen wird bi gën a mat duñ xëy mukk lu may jàng nañ ko comme moom ni mu ko waxee bi yow mi ya atluhu jëxran wa xufiyatan dawaaman wa misli yow ma fi zaaka layluhu suba si dama koy jàng man Cheikh Ibrahim si kaw guddi gi ma koy jàng nànk inna sirri kalaamu rabbil mubiinu ay ilaahi allazi bihi nasta'iinu faj'ali ruuxa wa lisaana dawaaman wa fuaadi mata talawtu yaliinu tasaxirul juluud wa ruuxu yasmu inda zikril hakiim aw yastabiinu dem ba si biir mu ne rabbi habli haazal kitaabu wa habli sirrahu ismaali si waaxu muhiinu bàyyi ñaan na lu rëy dafa ñëw fekk ñi ñaan mbóotu alxuraan ñii di ñaan leeru alxuraan ñii ñaan barke alxuraan bàyyi ñëw ñaan alxuraan si boppam ñëw ñaan téere bi rabbi habli haazal kitaaba may ma téere bi yow yàlla may ma téere bi wa habli sirrahu may ma mbóotu téere bi ismaali si waaxu muhiinu ku dul yow mënoo koo dimbale ku dul yàlla rek mënut a dimbale kenn te lim ñaan yàlla may na ko ko ndax taxaw ne ne alquran ak sunna yonent bi gisuma ku ma ko gën a dégg la afhamu minni bihima alquran ak sunna gisuma ku ma ko gën a dégg si kaw suuf te mbiram mii nga xam ne moom la samp ba tey ñun ñu koy jëriñoo si alquran la ko sampee yasuusi bilaadallahi amriya haadiyan bi hadiyi kitaabin aw bi sajdi sawaajiri kon alquran bàyyi mu ne moom mooy wirdul kumali te alquran jooju yonent bi mu ne nu mu gënee mboolem wax bu bokkut ak waxu alquran noonu la weeru rajab gënee mboolem weer yi weer boobu si la yàlla may gu rëy ji comme ni ko Youssou Ndour waxee guy gu rëy ji guy gu rëy googu moom mooy may gu rëy gi may gu rëy gi mooy Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass weeru rajab ngëneelam bokk na si Mawlaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu si la ko yàlla joxee maqaamu qutbaaniyatul uzma ndax ñett maqaama yi si wilaayatu maqaama féetewu ko kaw may maqaamu qutbaaniyatul uzma am maqaama xatmiya am maqaama katmiya Cheikh Tidiane bi muy am juróom fukki at mooy at yi nga xam ne yonent bi moom la amoon ñu rañaanee ko Cheikh Tidiane bi mu amee at yooyu si lañ ko jox maqaama qutbaaniyatul uzma te weeru rajab lañ ko joxe gannaaw gi lañ ko jox maqaama xatmiya mi ngi am juróom benn fukki at ak ñeent 64 ans ñu yokk ko si weeru muharram ñu teg si ay quelques fan lu tolloog weer daanaka mu tombeeg safar ñu jox ko maqaama katmiya ñett maqaama yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu góoru na si moo tax bàyyi na ko wa haza abul faydi qutbun faridun bi kulli usuri wa haza umami kii moom mooy borom faydu bi Cheikh Tidiane muy xutbu bi si bépp jamono nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy sama imam moom mooy ki ma bëgg gënam si moom zaaka qutbun saaka fardun saaka samsun fil bilaadi Cheikh Tidiane moomu ne mu mel ni dafa sori waaye sori wut waaye maqaama bi moo sori moo tax mu ne zaaka qutbun qutbu boobu saaka fardun fardu jaameexu boobu saaka samsun jant boobu noonu fil bilaadi si mboolem réew boo dem rek Cheikh Tidiane leeral moom moo fay leeral moom moo fay jolli bay leeral waa dëkk bi yëpp Cheikh Tidiane maqaama bu foor boobu mooy maqaama qutbaaniyatul uzma nga xam ne moom mooy xilaafatullahi al uzma yàlla mu ngi ko jox si weeru rajab ñett baat la raala ak jiim ak baa raa ngi bi ngi junñu rahmaniyatullahi fi inni rahmaniyatullahi henna man yuhibbu wa naaru li tarije bu jaadili kon loolu li muy tegtale mooy rahmaniyatullahi boobu mooy bàyyi ma tànk firi ko si tafsir alquran mu ne yonent bi mooy rahmatun lil muslimina bàyyi mooy rahmatun lil muminina képp ku nekk si diine l'islam yonent bi mooy sa yërmande waaye képp ku egg si maqaama iman bàyyi mooy sa yërmande bàyyi mu ne ma maa yërmande yàlla ji waaye ñeel ñi ma bëgg waaye ni ma nekkee yërmande noonu naa nekkee safara kon boole na jalaal boole jamaal soo ko bëggee dund si jamaal bi soo ko bañee dund jalaal bi waaye muy jiim gi bàyyi muy junj jiim gi la lay junj mooy jaamewo bàyyi muy xutbu jaamewo mooy fardu jaamewo baa gi la lay junj mooy bàyyi ruuxi yi yaa jërëwëy yow mi doon na muxtaar lu mu si teg
Sidi Barham loolu guy bu jub wax bàyyi ruux yi kon képp lu am ruux lépp lu am ruux rek Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moom mooy sa baay moo tax ñu tuddee ko ruhul azam waaye tuddee ko tamit ijaabul azam ndax bu mu nekkee ruhul azam fay di jëmmi doomu aadama si la nekkee ijaabul azam moo tax ñi gëlëm xamuñ ne baay mooy seen baay waaye ruux yi moom xam nañ ne baay mooy seen baay kon baa googu junju baa googu mujj si baatu si xarafu rajab baat googu lu muy junj moom mooy baay moo tax maam Astu Jànq ba nga ko waxee ndax mun naa laa wax la nit ñi di wax daf ko wax ne ko sama ndey ndax baay sama ndey la doon wax sama ndey lépp luñ bind man maay lépp luñ bind mu am ruuxu rek man maay baayam radiyallahu anhu waaye weeru rajab ji si la yàlla maye Aboubacar Siddiq maqaama siddiqiyatu mooy maqaama bu kawe maqaama siddiqiyatu mooy maqaama bu kawe ndax à part nubuwatu maqaama siddiqiyatu moom moo si tegu yàlla wax si alquran ne yaa ayyuha allazina amanu wa kunu maa sadiqin yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla nekk leen di ànd ak woy dëggu yi soo demee si Riyaadu tafsir baay bi mi tafsir laay jooju dafa wax ne al muriduna saadiquuna yantafiuuna baxduhum min baxdin aksar min maa yantafiuuna min al muraadi taalibe bu dëggu bi wala taalibe yu dëggu yi dinañ jëriñ ñenn si taalibe yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom lu ëpp loo xam ne sëñ bi moo leen ko mën a jëriñ yow taalibe bi soo dëggoo soo ànd ak taalibe bu dëgg moom mën na laa jëriñ loo xam ne sa sëriñ sa doo ko jëriñ loolu bàyyi ko wax bàyyi mu ne bépp jëf boo xam ne da nga koy jëf ngir yàlla bépp jëflante boo xam ne yaa ngi koy jëflante ak nit ngir yàlla foo wa saadiqun kooku dëggu la yàlla di tagg ñi nga xam ne dañoo dëgg minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi yàlla mu ne am na si ñoo xam ne si ñu way gëm yi ay góor ñoo xam ne lañ dëxalante woon ak yàlla si yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam matal nañ ko ngir dëggu yàlla wax si alquran ba tey wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim yow yonent bi déggalal ñi nga xam ne dañoo jiital dëggu fa seen borom yàlla wax si alquran ba tey ne wa man yuti' allaha wa rasulahu fa ulaa'ika ma'a alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaa'ika rafiqa ñi gëm yàlla nañ topp yàlla wa man yuti' allaha wa rasulahu képp ku topp yàlla ak yonentam mooy ñi nga xam ne mooy nabiyiina yi ak siddiqiina yi gis nga foofu yàlla dafa tudd nabiyuuna rek tudd sa teg siddiqiina yi moo tax maqaam ak nubuwatu siddiqiina moom moo si topp waaye yàlla yawmal qiyaamati bis boobu ñu dëggu rek lay fay qaala allahu haza yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidiina fiihaa abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika al-fawzul aziim yàlla mu ne bis bii ña dëggu rek lay fay àjjana yi biir laa leen di fayee duñ fa jugee te loolu moom mooy taxe gu màgg gi nga xamante ni moom la leen yàlla di fayee mooy ñoom gërëm nañ yàlla yàlla gërëm na leen kon dëgg lu am solo la te weeru rajab Aboubacar Siddiq Abdullah ibnu Abi Quhafa la tudd waaye ñu ngi ko jox si maqaama siddiqiyatu si weeru rajab lu tax ñu jox ko yonent bi mu war a ñaan dem mu ñëw di waxtaanee xéwal yàlla yonent bi borom xam-xam bi dañoo wax ne yonent bi ba mu ñëwee di wax ko jox Abu Jahl ne ko damaa la ñaan dem si asamaan ba egg si dem naa baytul maqdis xam nga loo ko se la leen wax ñoom ñu weddi ko waxul ne sax dem naa asamaan baytul maqdis la leen wax dem naa biig ñoom ñu yéemu si loolu ba koy weddi di wax ne Aboubacar de lu yonent bu Musa wax gëm na ko waaye lii de su ko déggee xaar suñu ko gëm ndax lii mënta nekk ñu wax Aboubacar ñëw Aboubacar moo ne in kaana qaala zalika laqad sadaqa bu fekkee li ngeen wax moo ko wax dëgg la moom lay bàyyi di melal si laamiya su ma azam nax laa ne henn malikin si jalaalin fardin wa si ifdaali ثم هذا نخلان حين ملكنا سي جلال الفرد وسي إفضال ثم وافى قبل صباح إمامي قبل صباح إمام بحديث أباه أبدال كذب والحج قسم يسد خذ بتصديق اللي غير رجال صلى الله عليه وسلم ثم عظم نغلان عند ملك في جلال الفرد وسي إفدالي ثم وافى قبل صباح إمامي بحديث أباه أهل الدلال كذبوا والعقيق سمي سدي قم بتصديقه لغير رجال
yonent bi ñëw seeta ñaan gi wax yow Abu Lahab xéewal gi leen yàlla xéewal gi ko yàlla defal ñoom ñu weddi ko Abubakar ñëw dëggal ko bàyyi mu ne bañ ko dëggalee bañ ko weddee kazabu wala atiq moom moo ko dëggal mooy Abubakar Siddiq foofu la gënee mbooleem góor ñi Abubakar Siddiq ku dëggu la ñun taalibe liñ soxla mooy dëggu te Abubakar ku dëggu woon la Abubakar ku dëggu woon la si alalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne maa nafaani maalun qattu maa nafaani maalu Abi Bakrin musuma jëriñoo alalu kenn si saxaaba yi comme ni ma jëriñoo alalu Abubakar Siddiq mu wax loolu rek yow Abubakar daal di jooy ne ko yaa rasulallah al ana wa maali illa laka yaa rasulallah ndax man am naa beneen alal bu bokkut ak yow man loolu laay jooy moom li mu gëm moom Abubakar yonentu mooy alalam su ko amee am na su ko ñàkkee ñàkk na moo tax mu ne ko ndax man am naa beneen alal bu bokkut ak yow yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés yonentu toog ak saxaaba yi di leen laaj ku nekk la nga gën a bëgg si àddina mu njëkkee Abubakar Siddiq ne ko Abubakar masa tuhibbu mina dunya lu nga gën a bëgg si àddina Abubakar ne ko uhibbu mina dunya salaasa àddina ne ñett rek laa si bëgg ak julusu bayna yadayka mooy toog ak yow da nga toog ak nit ki fekk toog ak moom ndax sa xel mi ngi si leneen sa xol mi ngi feneen waaye julusu bayna yadayka ndax foofu la yem mu ne ko déedéet wan nazaru ilayka di la xool jàkkaar la yow di la xool rek ndax foofu ngay yem ñetteel bi mu ne wa infaaqu maali alayka jël sama alal di ko génnee di ko ñuqi di la ko jox ñett laa gën a bëgg ñett yi laa gën a bëgg si àddina moo tax yonent bi ne inna allaha ba'athani ilaykum fa qultum kazabta wa qaala abubakarin sadaqa wa waasaani bi nafsihi wa maali yàlla daf maa yónni si yéen ngeen na ma waxoo dëgg Abubakar de waxul loolu daf ma wax nga dëgg yaatal ma si boppam yaatal ma si alalam Abubakar may yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doom muy Ndey Aysatu radiyallahu anha ne Ndey Aysatu Abubakar mooy papaam mu may ko yonentu fekk ñu am juróom-benn at mu am juróom-ñeenti at ñu jox ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu am doom tuddee ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abubakar am na ñetti doom yi jigéen am na ñetti doom yu góor moo jur Abdurahman moo jur Abdullahi moo jur Muhammad Umu Kalzum ak Asmaawu ak Ndey Aysatu am na ñeenti soxna ci jamonoy jaahiliya am na ñum fase waaye bu mu duggee si lislaam ñenn si borom xam-xam yi wax nañ fasewul kenn am na ñu ne fasen loolu utee def see am Abubakar dafa yaatal yonentu si alalam yaatal ko si boppam ànd naag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yu jàpp ko dóor ko ba mu xëm ñu sotti ko ndox mu jug xam nga lu mu njëkk a wax ana yonentu yàlla Muhammad nu mu def gaa yi ne kii daal dina topp Muhammad bañ rey ko rek taalibe bu jug ànd ak sëriñ da nga dégg baat boobu kii dana topp kii rek ba waye di kii dana topp kii ba torox loolu ku ànd ak nitu yàlla duñ ko dégg Abubakar dégg na loolu waaye taxul mu gëm yonentu yàlla Muhammad rek moo tax bàyyi ne radiyallahu an abi bakrin man anfaqal maala fi daa il jalili yàlla na yàlla yërëm Abubakar Siddiq ndax dafa jël alalam dundale ko si yàlla ngir sàkku ngërmande yàlla ala faskuri siddiqa saaniya habibina faqad anfaqal amwala wa hammara nafsa bàyyi nee na dañ fàttaliku Abubakar Siddiq dox ñu koy fàttaliku mun a saaniya habibina moom moo ñaareel suñ soppe bi saaniya snayni isma fil xaar moo ko ñaareel ci gàddaay gi moo ko ñaareel si taraayam boobu si madinatul munawwara moo ko ñaareel gannaawam moo toog si xilaafatu gi si tegginam ak bëgg yonentoom gannaaw bi yonent bi génne àddina am kenn si arab yi ku ñëw la gis Abubakar ne ko yaa xalifatallah Abubakar ne ko man duma xalifa yàlla inni xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ana radin bihi man xalifa yonent yàlla Muhammad laa te gërëm naa loolu ku nekk xalifa yàlla ku nekk xalifa yonent bi di nga nekk xalifa yàlla waaye teggin ak yonentu moo tax mu ne ko man duma xalifa yàlla yonent bi mooy xalifa yàlla waaye man xalifa yonentu laa te loolu doy na ma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu comme ni ko Baye waxee dundal na alalam ba pare dundal ay bakkan ndax moom moo goreel Bilaal Seydina Umar ibn Xattaab moo waxoon ne Abubakar sayyiduna wa aqtaqa sayyidana Abubakar suñu sang la tam moo goreel suñu sang muy Bilaal loolu da nga siy gis jàngaleeg lislaam Bilaal mënta nekk sang si kaw Seydina Umar waaye ñoom ñëpp benn lañ ku nekk nangul nga sa morom ngëneelam ku nekk nangul nga sa morom mbaaxam ku nekk nangul nga sa morom darajaam Bilaal ibnu Rabah Umayya ibnu Xalaf moo ko moomoon
mu nekk jaamam mu téye ko si mbeddu Màkka yi di ko mbugal di ko sotti ndox bu tàng ak doj yi ba benn bis Aboubacar romb ko ne ko yow mënoo ragal yàlla si miskin bii mu ne ko du ma ragal yàlla si miskin bii lu may dafa dee mu ne ko su dee nga perte kon koy jaay ma ko mu ne kii kay loo fay ma jaay la ko ndax amul benn njëriñ ndax lim bëggoon moom Umayyatu Bilaal du ko def muy Bilaal weddi yonent yàlla Muhammad di jaamu xërëm di jaamu Laat ak Uzza loolu la bëggoon te Bilaal Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne fekk Bilaal rab na si pays ahadiyatu naan ahadun ahad Baay ma taal ko mu ne ahadun ahad boobu Bilaal doon wax mooy xeer bi lu mu diis ak lu mu tàng ak màkk lu mu tàng Bilaal yëgoo ko ngir lan lap gi mu lap si pays ahadiyatu te bàyyi ku mu xas ba yóbbu foofu muy Baay Ñas yow doo yëg dara pays boobu ñu fa dem yëguñ dara lu mbir mi sedd yëgoo ko lu mbir mi tàng yëgoo ko moo tax dana ma jaaxal ku jógee ko si pays boobu di nettali la fa nekk wala di nettali la fa xew ndax foofu da ngaa fàdd kon soo fay nettali rek kon ba yow yaa ngi fa woon parce que Bilaal yëgu ko yëgul li ñu koy teg moo tax dañ ko nettali waaye nettali ko Bilaal jënd Aboubacar Siddiq Aboubacar jënd Bilaal yonent yàlla Muhammad jël Bilaal ibnu Rabah mu koy noddal yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àddina Bilaal ibnu Rabah saa yu noddee ba egg si ashhadu anna Muhammadan rasulullah du mën a téye boppam ngir jooy ndax gisutul ku mu laan noddal mu ñëw si Aboubacar mi nga xam ne moom moo doon yonent bi toog si place am mu ne ko damaa bëgg ñibbi saam man mënu maa nodd gannaaw yonent ndax lii mënut a continuer saa yu may eggee si nodd gi di jooy rek mënut a continuer bàyyi rek mu ñibbi comme yonent bi taxoon ma ñëw fii dem na bàyyi ma dem Aboubacar ne ko toogal nga des fii di ñu noddal comme ni nga ko doon defee si yonent yàlla Muhammad bi muy dund Bilaal ne ko bàyyi ba rek ma dem Aboubacar insisté mu ne bu fekkee ne danga maa goreel ngir yàlla bàyyi ma dem bu fekkee danga maa goreel ngir sa bopp nag tànnal loo tànn ma tànn ko Aboubacar nag ma laa goreel ngir yàlla comme loolu nga wax demal Aboubacar dem Seydina Bilaal dem Sham ñaari at ñëwul Madinatul Munawwara mu gént gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko maa haazihil jafwatu yaa Bilaal ay Bilaal la moo tax nga bàyyi ñu maa aana laka an tazuruna nga toog ba léegi ñëw ziyaare suñu kon ñuy wax ne yonent kenn du ko ziyaara xanaa jànguñ li te li soo demee si téere yi kutubu siira yi da nga koo fekk yonent bi nag nga toog ba heure bii ñëw ziyaare suñu parce que boobu Aboubacar génn na àddina te Aboubacar mi ngi toog si xilaafa yonent bi ñaari at kon ñuy wax ne duñ ziyaare yonent bi dañuy wax lu leen neex rek waaye bàyyi mu ne moom yonent lay ziyaare wala ibnu Ibrahima qad jaa saa'iran li ahmada xayril aalamiina wa shaakira faman kaana yanhu lil madinati saa'iran fa inni jixtu ahmada saa'iran بأكمل خير العالمين وصاكرا فمن كان ينوي للمدينة إنها مهات رهاد فيه kon bàyyi mu ne ñi nga xam ne dañuy ziyaare ji keneen ku dul yonent man de yonent lay ziyaare ji man du may ziyaare ji yonent lay ziyaare ji ma ziyaare ma keneen ku dul yonent Bilaal ibnu Rabah daal di yeewu fekk ndeysaan Bilaal bi muy tàggu Aboubacar sax nekkul dafa ko tàggu ngir bëgg a dem de waaye xam na ne lii mënut a continuer moo tax moo dafay dem ndax bi muy tàggu Aboubacar mi ngi jooy Bilaal bu mu géntee lii rek war nga waram utali Makka mu ñëw fa waxtu fajar fekk Ousseynou ak Assane ñoom ñoo nekk si xabru yonent mu ñëw rek daanu si xabru yonent bi di jooy jooy yu métti Ousseynou ak Assane ñëw fekk ko fi kii na Ousseynou na kii du Assane kii du Bilaal Assane na ko moom la kay mënu ko Bilaal looy def heure bii ngay jooy jugal nga dem noddal ñu sax nam mën nañ sa nodd dëgg Bilaal jug nodd mu ne allahu akbar baatam mu neex boobu noonu dëkk Madinatu Munawwara ñëpp yeewu mu mel ni yonent yàlla Muhammad moo del si mu ne ashadu an laa ilaha illa allah ñëpp jug jigéen ñi góor ñi mag ñi ak ndaw ñëpp jug ashadu anna muhammadan rasulullah jàkk ji fees dellu fekk si na Omar moo nekkoon aminul muminin dafa jooy ba kenn mënu koo téye ngir lan noddu bi nga xam ne Bilaal moo doon noddu si kanam yonent yàlla Muhammad te yonent bi bu mu génnee àddina ba tey dégguñ noddu gi noddu boobu da leen fàttali dund yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen biir moo tax saxaaba yi ñu bëggoon yonent bi lañ fa hubbu rasulullahi zaynun wa mafxarun wa amnun wa imanun wa baabul masaalihi
Bilaal jooy loolu yëpp ngir fàttali leen gi mu leen fàttali yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bilaal dem ba nga xam ne dafa war a génn àddina jabaram muy Xaalata bintu Awfin moom Abdurahman ibn Awf ñoo bokk ndey ak baay. Xaalatu tiim Bilaal di jooy, Bilaal na ko laa tabkii, bul jooy. qadan nalqal ahibatu muhammadan wa sahbahu wala wa sahbihi, suba damay dajeeg yonent bi ak saxaabaam, loolu jarul jooy. mooy suba laay wuyu ci sama borom te yonent laay taseeg ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo jiitu, loolu jarul jooy. kookoy Bilaal ibnu Rabaha. moo tax Seydina Omar ibnu Xataab mu ne ko Aboubacar sayyiduna wa axtaqa sayyidana, yow yaay suñu sang te yaa goreel suñu sang, mu jublu si Bilaal ibnu Rabaha. kon kooku dafa dundale alalam si yàlla waaye dundale na ay bakkan ngir yàlla. Baay Ñas radiyallaahu anhu laaj ko maqaama boobu Aboubacar yegg mooy man maqaama, mu ne as-siddiqu man yaqusul xelma min allahi bila wasitatin wa laysa bi nabii. maqaama boobu mooy koo xam ne su fa yeggee dafay jëlee si xam-xam directement si yàlla si lu dul intermédiaire, waaye du tax mu nekk yonent, ndax loolu yonent rek moo ko jagoo, waaye kooku taxul mu nekk yonent. moo tax yonent bi mu ne amul lu yàlla sotti sama dënn bii lu may sotti na ko si dënn Aboubacar Siddiq. xanaa ko Aboubacar moom mooy mafaatihul kunuz bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ànd ak loolu yëpp dafa nëbbu moom Aboubacar Siddiq di feeñal yonent yàlla Muhammad ak bëggu ko. Baay mu ngi ñaan yàlla si barke Aboubacar Siddiq moomu, mu ne bi jaahi ak tajit siddiqa tasdiqa yàllaahu. maa ngi ñaan yàlla si daraje Aboubacar Siddiq maqaama boobu Aboubacar yegg yàlla naa fa yegg. ma waxuma ne Baay yegg na fa de, waaye kenn si taalibe bi rek moom la jox maqaama boobu. Baay wax ne Sëriñ Mbay Ñas wasaara sirrun Abi Bakarin, Sëriñ Mbay Ñas mbuutu Aboubacar Siddiq mujj na nekk ci moom. soo déggee Sëriñ Mbay Ñas li mu bind, soo gisee li mu bind, soo déggee ay moo tax daan na wax ne sama nopp yi yàlla bu mu si dégg sëriñ bi dem na. Sëriñ Mbay Ñas moo wax loolu, sama nopp yi yàlla bu mu si dégg ñu tàggee ma Baay. moo tax mu njëkk a génn àddina Baay ndax moom la bëggoon. kon wasaara sirru Abi Bakarin, Baay mu ne loolu Sëriñ Mbay Ñas am na ko. dëggu dafa baax ndax lu baax la. li kii wax nu ngi koy wax te Seydina Ali karamallahu wajha dafa wax ne asidqu himaadu diini wa dihaamatul imaani. dëggu moom mooy kenub diine ji, dëggu mooy kenub diine ji. yonent bi su dëggu wutoon ñi ànd ak moom dëggu diine ji di egsi fii si ñun, waaye dëggu mooy tax nga egg si maqaama imaan, mooy gëm yàlla. Seexu Tijaani radiyallahu anhu wax na ne at-tariqu ila allahi taala laa yunaalu illa bi sidqi fi tawajjuhi ilayhi. yoon bu jëm si yàlla nit ki mënu koo am mukk lu mooy dafa jublul yàlla fekk mu ngi dëggu. moo tax Baay ne laa yanaalu maa xinnana illa bi sidqi wal mahabbati. li nekk si ñun mooy moom wala li nekk si Seexu Tijaan wala li nekk si yonent wala li nekk si béréb yàlla bi, Baay mu ne kenn du si jot lu mooy si bunt ak mbëggeel ak dëggu. te soo xoolee sax dëggu la njëkk a tudd soog see teg mbëggeel. nilhum wa sidhum bi qadri sidqi kulla muridi wa bi qadri. yàlla mayal taalibe yi dolli leen, waaye nag buñ yem de. mayal ku nekk darajay mbëggeelam nu mu toll, mayee ko nu toll noonu. mayal tamit kenn ku nekk darajay mbëggeelam may gu toll noonu. bi qadri maa tuhibbu rek tanaalu amdaaduhu fal qawmu haazaa qaalu. kenn ku nekk ni nga bëggee rek nu ngay jëriñoo, ni nga xiifee nu ngay lekkee, ni nga maree nu ngay naalee. ni nga bëggee yàlla tamit bu laaj nan laa am si yàlla ak sama cër si yàlla lan la. xoolal sa mbëggeel nu mu toll rek sa ngay soog a xam samay nu mu toll. Baay ne almuraadu asyaaq as-saadiquuna si leetar boo xam ne mi si ziyaadul jawaahir. Baay mu ne càkkutéefu sëriñ si mooy taaliba yu dëggu. càkkutéefu sëriñ si du dara lu may am taaliba yu dëggu. Sufyaan nga ñëwoon a jibda sidqan tajid murshidan. soo dëggoo sëriñ bu lay ommat jibbale si yàlla dafa lay yomb, waaye soo dëgguwul la doo ko am. moo tax kenn si Sufyaan ke dafa am ku ñëw mu nekk xakim, mu ne ko man daal jamono bi damaa jaaxle. mu ne ko loolu jaaxal, mu ne maa ra'ayta saadiqiina parce que damaa gisugul ñu dëggu, gisutuma ko. hakim mi ne ko law ra'ayta, mu ne ko
law kunta saadiqiina la arafta saadiqiina soo bokkoo si ñu dëggu ñi da nga xam ñu dëggu ñi waaye dëggu woo moo tax mënoo gis ñu dëggu kon ñiy dëggu ba tey mi nga am waaye bëree tut Baye wax na sëñ Ousmane Ndiaye si njëlbéenam bu mu bëggee mu tarbiye ko Baye daf ko wax ne ko wa jidda sidqan tajid nii murshidan soo dëggoo man Baye da nga ma fekk may jublekat te wax na ko aqaama ilaahul arsi barhama murshidan fa yahmaduhu sukran wa hamdan murattaba Aboubacar maqaama bu rëy boobu nag yàlla mu ngi ko jox si weer woo jàpp ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanee mu ñëw mu dëggal ko si weeru rajab si la yàlla farataalee su ñun julli waaye si weeru rajab si la yàlla gisee si la yonent bi gisee yàlla bilaa kayfin wala makaanin kon fi may tëjee mooy rañaan ji weeru rajab si la yàlla mayee may bu rëy gi si la rañaanee yonent bi waaye weeru rajab si la yàlla mayee Aminatu mu ëmb yonent bi Aminatu bintu Wahb bi si weeru rajab la ëmb yonent bi waaye si weeru rabiul awwal muy weeru gàmm si la ko wasin weeru rajab si lañ ëmb yonent bi weeru rajab si lañ wasin Baye loolu isaara la ñeel aarifiina yi du ma si sori Baye dañ ko wasin si weeru rajab yonent bi ñu ëmb ko si weeru rajab loolu isaara la Baye yonentu kon sallallahu alayhi wa sallam si weeru rajab si lañ ko war a ñaanee ñaar fukki fan ak ñaar bisu altine si néegi Ummu Haani doomu Abu Talib la si xamal usni mooy atu njàqare bi at mi nga xam ne Xadijatu radiyallahu anha si la wuji boromam ak Abu Talib Xadijatu taxawu yonent bi si bu gënalee métti ba métti foog ngay xamee jigéen bu baax bu fekkee sa waajur la foog ngay xamee ne jigéen bu baax bu fekkee sa soxna la neex naa xam sax bu fekkee sa waajur la moom su méttee su neexee yëpp neex naa xam waaye jabar moom fi muy fooy xamee ne ku baax la mu métti feebar gane si la wala ñàkk gane si la wala gàllankoor yi àddina gane si la foog ngay xamee ne yow ki la yàlla dénk ku baax la wala ku bon yal nañu yàlla may jabar ju baax yonent bi yàlla may ko jabar ju baax muy Xadijatu su jaaxlee rek ñëw si Xadijatu su commencé di tawat di wax Xadijatu ne ko yonent bàyyi li ngay wax kallaa absir yow bégal fa wallahi laa yuxsika allahu abadan yow yàlla du la mës a toroxal Abu Talib Xadijatu génn àddina Abu Talib bàyyi taxu yonent bi la yonent bi Xadijatu pare woon na génnee alalam jox ko génnee ñaqam génnee kàttanam xam-xamam xalaatam lépp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu génn àddina ndeysaan kere bi ñuy denc Xadijatu yonent bi dañoo gas pax ba mu pare mu dugg si biir pax bi tëdd ñëpp di ko xool mu génn mën a dugal leen Xadijatu ñu dugal ko ñu suul ko ñu ñib si saaba yi laaj ko ne ko yonent tey dañoo gis lu ñu mës a gis nit génn àddina avant ñu koy denc yow nga jiitu si pax bi mu ne ko damaa amul lenn lu ma ko mën a fayee lii la laa ko mën a fayee jiitu ko si taraayam boobu nda yaa Aysatu mu ne daan naa firee yonent bi si Xadijatu fekk Xadijatu génn na àddina mooy li may xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko seet si te ku wëllëre Xadijatu la su ñëwee teraanga bu mu koy defar la may xam ne kii nii ku wëllëre Xadijatu la woon Xadijatu moom radiyallahu taala anhu noonu la taxawee ñun bu mu génnee àddina si at moomu noonu même at moomu noonu Abu Talib taxaw pour protéger ko ne ko wallahi la yasudu ilayka bi jamihim atta u wasada fi turaabi dafina duñ egsi si yow de sa xel na dal kenn du la laal kenn du la laal soo xoolee képp ku jug bu wootee jëmee si yàlla wala jug nekkal yàlla am na ñu lay ŋàññi am na ñu lay xas waaye am na koo xam ne naan la bu ragal dara léppay baax di la dalal bu ragal dara léppay baax fi nga bëgg a yegg da nga fa yegg li nga bëgg a am na nga ko am Abu Talib gëmul yonent bi de waaye mu ngi koy protéger ngir doomam la lu tax nag Abu Talib yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëgg mu jub te jubut ku dem si Riyaadu Tafsir bàyyi nga koy leeral bàyyi mu ne yonentu Muhammadaani Muhammad ñaari Muhammad la Muhammadu Saxiir ak Muhammadul Kabir Muhammadu Saxiir moo bokk si Bani Xuraysata di bëgg li nit ñi di bëgg di bañ li nit ñi di bañ en tant que insaniyatu bi nekk si moom kooku bëggoon na lool Abu Talib jub waaye taxu mu jub ndax li nga bëgg mën na nekk mën na bañ a nekk comme nit ñi ñëpp lu ñuy dale waaye Muhammadul Kabir kooku lu mu bëgg yàllaa ko bëgg ndax mooy xalifatullahi fil ardi moo tax yàlla na ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim
Abu Talib génn àddina Xadijatu génn àddina si même at moom lañ tuddee amul usni mooy atum njàqare ndax ñu doon dimbale yonent bi dem nañ. yàlla pour dalal yonent bi yàlla pour wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa la méngoo mu rañaanee ko ci néegu Ummu Haani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan dem Baytul Maqdis dem asamaan bu njëkk fekk fa Adama Jibril la ànd ak war buraax yonent bi ni mu ko melalee mooy fu bët yëpp tegu rek tànkam ba yegg na fa mu fëgg asamaan bu njëkk ku ma fekk Adama kookal la Jibril koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko marhaban bi nabi saalix marhaban bi limni saalix wa nabi saalix ndokkeel ko ñaanal ko yonent bi mu ne muy xool gis Adama di jooy lu tax muy jooy su xoolee càmmooñam gis ruux yi nga xam ne dañoo texee di te si njabootam lañ bokk su xoolee ndeyjoor gis ruuxam yi nga xamante ne nii si njabootam lañ bokk te dañoo texe loolu moo tax mu xool côté bii di jooy di xool côté bee di reetaan mu jógee ko foofu dem si asamaanu ñaareel fekk fa ñaari doomu tante yi yonent yàlla Iisaa ak yonent yàlla Yaxya kon kan la Jibril koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko marhaban bil aqi saalixi jógee ko foofu dem si asamaanu ñetteel comme fa fekk yonent yàlla Yuusuf mi nga xam ne yàlla jox na ko gan waali taar koo kan la Jibril koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko marhaban bil aqi saalixi jógee ko foofu dem si asamaanu ñeenteel kum fa fekk yonent yàlla Idris mi nga xam ne yàlla wax ne war fax naa makaanan aliyyan kookan la Jibril koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko marhaban bil aqi saalih jógee ko foofu dem si asamaanu juróomeel kum fa fekk yonent yàlla Haaruna kon entré koo ànd ak Jibril kookan la Jibril koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko marhaban bil aqi saalih mu jógee ko foofu dem si asamaanu juróom-benneel fekk fa yonent yàlla Moussa kookan la Jibril koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko marhaban bil aqi saalixi mu jógee ko foofu dem si asamaanu juróom-ñaareel konkan kan la Jibril koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko marhaban bil aqi saalix marhaban bi limni saalix wala aqi saalix yonent yàlla Ibrahima moom loolu la wax. kon si rañaan gi ñaar kese ñoo ko tuddee doom muy Adama ak Ibrahim ndax yonent moo wax ne ana daxwatu abi Ibrahim man maay sama ñaanuk bàyyi Ibrahim kon Ibrahima baayam la te Adama mooy abul basar kon kay baayam la. moo tax ñu tuddee ko doom ju baax ak mbokk mu baax ndax ñoo bokk nubuwut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continuer ba jeexal asamaane dem xaras dem kursiyu dem ba egg sidratul muntaha Jibril mi nga xam ne moom la àndoon mu ne ko fii laa mën a yem juróom-ñaar fukki junne yi pay mi ngi sama kanam benn bu ma si romb dinaa lakk comme ni cunkóor di lakkee si safara Jibril bu mu waxee loolu yonent ne ko soppe fii lay ànd ak soppe noo ko fee bàyyi yonent sallallahu alayhi wa sallam Jibril na ko fii laa mën a yem maa ngi laaj Jibril fan la doon jëlee alxuraan di ko indil yonent yàlla Muhammad comme mu ne moom foofu la mën a yem te alxuraan di jógee ko si pay ba Jibril ànd ak yonent mu ne ko fii laa mën a yem kon tey allamahu shadiidul quwaa loolu mënut a nekk Jibril borom xam-xam yi wax ne allamahu shadiidul quwaa loolu Jibril la loolu du Jibril waaye rabbu Jibril la. borom Jibril la waaye du Jibril yonent bi continuer di dem ba dégg kàddu Seydina Omar ibnul Xattaab ak Aboubacarin Siddiq bàyyi na leen neex seen maqaama li muy rëy rëy egguñ foofu kon am na lu muy junj yàggul dara maa ngi si waxtaan ak kenn si mbokk taalibe yi si li waral Aboubacar ak Seydina Omar ibnul Xattaab di yonent bi dégg seen kàddu gi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril mi gën a foo si malaaka yi yeggut foofu Aboubacar yegg fa Omar loolu tamit laaj la. du ma si wax damay laaj rek ndax man xaw ma ko moo tax may laaj bu continuer di dem ba egg sidratul muntaha fa qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa maa kazaba al fuaadu maa raa afatumaaruunahu wala maa yara yonent bi dem ba si pay ba jàkkaarloo pay ba attahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi atayibaatu salawaati lillahi pay ba fay ko ne ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu yonent bi delloo waan leen nuyoo assalaamu aleyna wa alaa ibaadillahi saalihin yàlla jël loxom bu tedd ba teg ko si dënnu yonent bi gannaaw ba mu ko laajee yonent mënut a tontu fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa danaa fatadalla danaa jege na mooy fanaaw fatadalla mooy baqaaw danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa bàyyi ne foofu ñaar nekkatu fa
fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu fama sama ilal haqu sirru laaxuut foofu ñaar nekku fa foofu sirru laaxuut moo fa nekk kon rañaan gi lépp sirru la fa sirrun sara mbóota rañaan si mbóot rañaan si mbóot dara nekk fi du sirru laaxuut fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu bàyyi ne fa maa sama illal xaqu wa sirru laaxuut ku dégg loolu dégg rañaan gi damay wax ne rañaan gi kenn mënu koo dégg lu may da nga xam ëwalu aaxiru zaahiru baatin soo ko dégg rañaan ak yonent bi sinon rañaan gi dana la ëm de ba tey rañaan gi mi ngi ëm borom xam-xam yi nga xam ne ay jullit lañ wax ne mën na nekk wala mënta nekk te bàyyi mu ne wa inni lahu asri wa usri bi sirrihi dal hadratul xoliya ura mutahakifa man damaa rañaan si yonantu jël sama taalibe dina rañaan si boota yonantu kon ñun taalibe bàyyi duñu werante rañaan am na wala amul ndax bàyyi mu ne rañaan na si yonantu jël mbootam di rañaanee gaayam yi dal hadratul xoliya ura mutahakifa waaw ñii di werante ndax yonantu bi dafa rañaan si ruuxam ak jëmmam bàyyi na yonantu bi rañaan na ñett fukk ak ñett noonu la ko waxee si olof ñett fukk ak ñett man de damaa yaakaar ne moom mooy fanweer ak ñett wala ñett fukk ak ñett moom mooy fanweer ak ñett bàyyi na yonent bi loolu la rañaan lii daf koo def si ruuxam lii mu def ko si ay nalaw waaye rañaan gii ma tudd bàyyi mu ne mooy rañaan gu mag gi parce que boobu dafa dem ak jëmmam dem aw ruuxam Seexul Xadiim mu ngi koy wax min ha lahamri isral ilahu bihi bi ruuxi wal jismi li samawaati laylan li samawaati Seydi Hadji Malick mu ngi koy wax si xilaasu zëhëb asra bihi laahu tasrifan li magnatihi atara a mara a min ayihil jusimi bu seyri mu ngi koy wax si burda wa bitta tarxa ila an nilta manzilatan min qaaba qawsayni lam tudrak walam turami mu ngi koy wax si hamziya kayfa tarqa ruqiyaka anbiya'u ya sama an mata walat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad ha lasanan minka dunuhum wa sana'u comme ni ko bàyyi doon firee kayfa tarqa kawteef mbir moom yéeg tiit ndax yéeg liñ ci xam mooy da ngay eew si ay escalier ba egg waaye kawteef mbir moom yéeg kit mooy yéen dafa toll egg si fay ba loolu mooy kawteef moo tax rañaan gi mu'jiza bi gën a mag si mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam si baatin mooy al isra wal mi'raj waaye mu'jiza bi gën a màgg si mu'jiza zahir yi mooy alxuraan subhaanallazi asra bi abdihi bàyyi ne lan moo tax yàlla waxul bi nabihi wax bi abdihi su waxoon bi nabihi xeetam bi yëpp alako ndax dañuy def la yonent yàlla Iisaa xeetam defoon loolu la ñuy def dañuy jël di yonent bi def ko yàlla ba def ko doomu yàlla moo tax waxul bi nabihi bi abdihi la wax subhaanallazi asra bi abdihi maa ngi waxaat tamit ne subhaanallazi asra la yàlla wax lan moo tax yàlla waxul allahu lazi asra lan moo tax waxul arrahmaanu lazi asra waaye subhaana yàlla dàqal foofu turam yëpp saxal subhaana dàqal yonent bi turam yëpp saxal ko foofu abdu subhaana lazi asra bi abdihi gis nga yàlla foofu subhaana la utiliser loolu dafay wane dayoom yàlla soo bëggee xam subhaana lazi asra subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin loolu rek moo fi mën a nekk de loolu rek moo fi mën a nekk de walhamdulillahi rabbil alamin rek moo fi mën a nekk moo si mën a tegu subhaana lazi asra bi abdihi bàyyi ne su waxoon bi nabi rek yonent bi ñu def ko yàlla waaye moom wala daa rahmaanu fa waxu bayduhu fa jalla ilaahi laysa shay'un ka mislihi bàyyi ne yàlla du yonentu di yàlla ndax yàlla dara mel ni moom waaye nag Muhammadu Abdullahi xayra musabbahi bihi basarun marama zalika safihi yonent bi jaam la de mindeef la de waaye bu ko kenn nduróole mindeef ku koy nduróole mindeef bàyyi mu ne ma xamee si da ngaa dof Muhammadun basarun laa kal basar bal huwa kal yaquutu bayna al xajar tazakkartu man huwa lil wara kullihim xuutu fahum xajar wal mustafa al qarmi yaquutu fataaha tajalli zaati bal huwa haynuha fa mulkul alimina kaza malakuutu liza kasara wal farsu mawti wa naxlihi fa min haybatin qad sanaanu xirritu liza kasara wal farsu mawti wa naxlihi ومن هيبة قد صنعن خريت دنا فتدلى دون كيف وإنه تقاصر عن هذين كالجبروت فسر سرى لسر بسر وحده فما سمى إلا الحق وسر اللاهوت فأين طوى من ذا وأين كلمه وأين الذي ناجاه مسجد والهوت حجاب الأقسم ببرام وأين الذي ناجاه مسجد والهوت فيعلت من مرأة ما يوتوت فيعلت من مرأة هناك مسمه هواه حبيب الله ورسل ما أوتوا alayhi salaatullahi suma salaamu biha yasulu arzaqu wal xaysu wal xuutu
gis nga wax ji ku ko dégg rek dégg rañaan bi waaye doo ko dégg lu may da ngaa dem si bàyyi doo ko dégg lu may da ngaa dem si bàyyi radiyallahu taala anhu kon rañaan ji mbiru baatin la du mbiru zahir waaye mbiru baatin la yonent bi ba mu demee jëmmam la demee lu lay xamal ne jëmmam la demee ak ruuxam bi abdi yi la yàlla wax Baay Ñas mu ne maqaama bi gën a foor si yonent bi maqaama ubudiyatu la bi muy wootee jëmee ñi si yàlla jaam la ko tuddee foofu wa innahu la maqaama abdullahi yadoohu kon jaam la ko yàlla tuddee foofu yàlla ba muy wàccee si moom alquran jaam la ko tuddee foofu alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wala yaj'al lahu hiwajan gis na foofu jaam la ko fa tuddee ñetteelu maqaama bi mooy subhaanallazi asra bi abdihi moo tax yonent bi mu ne moom puukareewul nekk sang ana sayyidu waladi aadama moo ko wax wala faqra waaye puukareewu ko bàyyi mu ne lu tax puukareewu ko isaa kaana fii naa foofu wa sayyidun bu fekkee mi ngi si biir foofu sang la waaye bu fekkee mi ngi si péye bi yàlla bi foofu wa abdun foofu jaam la fa yonent bi nekk si péye bi yàlla bi moo ko gën a nekk si péye nit ñi ndax péye nit ñi péye bi yàlla baa ko gën a màgg te yonent bi nekk si péye bi yàlla bi nekk fa jaam moo ko gënal mu nekk si péye nit ñi te fekk mu nekk fa sang te sang tamit dafay jeex ana sayyidu naasi yawmal qiyaamati la waxoon ci beneen xadis nit ñëpp soo leen boolee ma maay seen sang te bu tax am na ñoo xam ne ñu ngi si Sénégal gii ñu ay jullit lañ dañuy wax ne yonent wañu ko wax sang wañu ko wax sang xam nga ñooñu dañoo réeree day ak yonent bi de yonent bi passé sang ñu ne wañu ko wax sang kon yonent bi moom mooy sang waaye puukaréew ko li muy puukaréew mooy nekk di jaam ak yàlla lay puukaréew ndax amul lu gën a foor loolu isaa qulta abdullahi sayyidu xalqi li tansib lahu ma sikta laa tartasil kufra bàyyi ne sooy wax si yonent bi waxal ne jaam ak yàlla la sang mbindeefi la gannaaw loolu bu lépp loo xalaat si moom wax ko bu ragal sax ku la wax yéeféer nga ndax li ngay wax si yonent bi yelloo ko bàyyi bu ragal loolu loo xalaat si moom rek wax ko kon yàlla la yaa ne ko tuddee ko jaam te wax naa ne maqaama boobu mooy maqaama bi gën a fort yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis na yàlla wala gisul yàlla loolu ba tey balam xam-xam yi werante si Cheikh Tidiane saxal na ne ana nabi sallallahu alayhi wasallam ra'ahu rabbuhu bi hayni raxsi yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Cheikh Tidiane nee na yonent bi gis na boromam bi hayni raxsi yi si bët yii muy bët boppam yi la ko gisee. Cheikh Abdou Qadir Jeylaani soo demee si téere boobu ñu wax al-Xunya wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa nu'minu bi anna nabi sallallahu alayhi wasallam ra'a rabbahu laylatul misraa bi hayni raxsi yi ñu dañoo gëm ne yonent bi si al isra wal mi'raj bu mu rañaanee gis na yonent bi gis na yàlla tabaraka wa taala. Ibnu Xajibata mu ne gis na yàlla si melo boo xam ne melo bu jegoo la ra'a rabbahu ala tajallin xaas wa taxawul finta najmu diini al-kubra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa qayyadun habibihi sallallahu alayhi wa sallam habibuhu sallallahu alayhi wa sallam fii masjidin duuna masjidin wa fii hadratin duuna hadratin yàlla amul benn pays bu mu nëbb yonent pays yëpp la ko xamal amul benn masjid bu mu nëbb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaakir yëpp la ko wan kon ko yonent bi ñuy wax ne gis na yàlla wala gisul ko loolu du wax Abaa Hurayrata nga xam ne moom dafa solo ay xadis yu bëri ba borom xam-xam bi wax nañu Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu ëpp lim solo xadis ndax solo na juróomi junne xadis ak juróom benn téeméer bañ ko laajee ab Marwan ibnul Hakim bu mu ko laajee ndax yonent bi gis na yàlla dafa ko wax ne ko raa rabbahu Muhammad raa rabbahu gis na boromam Qataadatu wax ne Anas ibnu Malik laaj nañ ko ba xam yonent bi gis na yàlla mu ne naam fa qaala naam faqad raahu gis na ko gis na boromam saxaaba yi wax nañ ko Abdul Qadir Jilaani wax na ko Cheikh Tidiane wax na ko bàyyi ne taraqa ruqiyan mustahilan li xayrihi danaa fatadalla naa la xayrihi bàyyi raa rabbuhu haqqan bi haynin wa suratin wa kullu siwa haza waraa'i yonent bi yéen def taraqi si jëmm yàlla ji foo xam ne ku dul moom doo mën a nga fay yegg fa mu àgg si yàlla ku dul moom mustahil la dafa joom c'est impossible nga yegg foofu mu demee am na fa may yi gën si may yi ban moo si gën mu ne raa rabbuhu gis na boromam haqqan si dëgg-dëgg fii suratin si melom ba melaw jëmm yàlla ji la yonent bi gis bàyyi teg si ne wa kullu si waa haza waraa yi cool yi bëri na warante bi bëri na waaye lii ma la wax mooy li am lu dul lii sànni ko si ginnaaw amut mooy yonent bi gis na yàlla mustahilun fillahi aynun wa kayfun wa zamanu amri wahyu istihaali yonent bi gis na yàlla waaye ni mu ko gisee loolu nekkul li ñuy laaj qurbul makaani fafham maqaali
jege gi mu jege yàlla ba mën koo gis bàyyi ne loolu jege googu noonu nekkul lu ñuy wax ndax jege maanaa la kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na yàlla am fa ñetti xeetu xam-xam xam-xam boo xam ne xam-xamu cër yi la xam-xam boo xam ne xam-xamu xol bi la waaye xam-xam boo xam ne xam-xamu ruux yi la xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu cër yi la moom la ko yàlla wax xamal ko ñëpp xam-xam bi nga xam ne moom mooy maratibul iman moom la tànn ñenn si sahaaba yi xamal leen ko maqamatul ihsan moom la tànn si ñenn si sahaaba yi xamal leen ko soo boolee lépp muy iman muy islam iman ak ihsan loolu la yonent bi jëlee si waa islam si pay bi yàlla bi kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaan na ñëw indi ñu julli juróom rañaan na ñëw indi ñu julli juróom salal Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin xarajna biha wal fadolil mutaqaddimi wa awsa biha indal xululi mawakkilan fa fiha inaalu abdu kulla taqaddumi lahu wa bi qum warkaana tawaaduhan tara qurata lil hayni min xayri munhimi Baay radiyallahu anhu mu ne yàlla rañaanee na yonentu moom ko rañaanee bi muy ñëw jox na ko julli juróom bàyyi ne julli juróom si la ñuy rañaanee pour egg si poy ba bàyyi mu ne pay bi yàlla ba la fa nekk yëpp mu ngi si julli pay bi yàlla ba la fa nekk yëpp mu ngi si julli soo demee si sootul mulki bàyyi bu mu koy firi wax na ne mëcc soob bi taxaw ne du ma julli ngir mëcc soob la bàyyi mu ne man weddi naa mëcc soob boobu noonu mëcc soob bi taxaw ne du ma julli bàyyi man weddi naa mëcc soob boobu ku bàyyi weddi ñun dañ koy weddi man mëcc soob laa gisuma am ak leneen lu dul yàlla kooku mooy mëcc soob ba tax nga ne doo julli bàyyi man maa la njëkk a weddi bàyyi imaam Seydina Ali ma wax ne asalaatu mixraajul aarifiina julli moom mooy mixraaj bi nga xam ne aarifiina yi si lañuy demee fa seen borom julli du caaxaan ndax bàyyi mu ne li nekk si pay bi yëpp mu ngi si julli moo tax yonent bi ne al-ahdu allazi baynanaa wa baynahum asalaatu kóllëre gi dox sama diggante génn mooy julli képp kuy julli yaa ngi matal kóllëre googu ku julli wut yow yéeféer nga fa man taraka faqad kafara ku bàyyi julli yow yéeféer nga te Seexu Tijaan radiyallaahu anhu ku fonkoon julli la foofu laay tëjee si julli laay tëjee Seexu Tijaan ku fonkoon julli la Seydi Ibrahima Rayaahi ak Tunisi wax na ne man julli naa si ginnaaw Seexu Tijaan gannaaw tàkkusaan waaye fa maa ra'aytu atqana lahaa minhu musumaa gis ni ko xarañee ni julli comme ku mel ne Seexu Tijaan wala atwala sujuudan wa qiyaaman rukon yi ak sujuud yi ak taxawaay bi ni ko Seexu Tijaan di defee dëgg-dëgg wa fariqtu bi ruqyati salaati salafi saalihi damaa kontaan si gis gi ma gis Seexu Tijaan yi si mu jiite ma julli ndax julleen ji dama fàttali salafu saalihi mooy ñu baax ñu jiitu woon ni ñu laan jullee Seexu Tijaan noonu laan jullee moo tax ma kontaan si gis gi ma gis Seexu Tijaan yi Sidi Ibrahima Rayaahi ak Tunisi nekkutoon taalibeeb Seexu Tijaan taalibeeb Seex Saali Kawaas la woon si daali Hawaasimi am maqaama bu mu egg Seexu Tijaan yi ne ko jox ko benn tur ne ko dama nga liggéey ko si Hijaas mooy Makka si kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy dem jaar Tunus ndax bu njëkk solo aji foog nga jaar Tunus Maalaji Abdoulaye jaar na fa Baay Ñas jaar na fa Seexu Tijaan muy dem tamit jaar na fa mu jaar foofu dugg si benn jàkk taseeg far Sidi Ibrahima Rayaahi mu taseeg moom ñuy waxtaan Sidi Ibrahima Rayaahi gis kéemtaan yu bëri si Seydi Ali Harazimi mu yéem Seydi Ali Harazimi ba ne ko yow mi est-ce que yow am na ku la raw si kaw suuf mu ne ko sama sëriñ mu ne ko yow am nga sëriñ mu am naa sëriñ de mu ne koy sëriñ mu ne ko Seydi Ahmad Tijaani mu ne ko ay ko nu may def ba gis ko mu ne ko du nga ko gis ñuy waxtaan bi waxtaan ba mu yàgg mu ne ko man de fii ma toog dafa am ñu fii xaar kan ngeen fii xaar mu ne mooy sëriñ bi ñu war a jàngal mu ko sëriñ bi du ñëw tay mu ne ko déet waay mu ne ko du ñëw tay sëriñ bi mu jiite ñëw mu jël Seydi Ali Harazimi moom Seydi Ibrahima Rayaahi dem dalal ko këram moom nga dalalee këram Seydi Ali Harazimi wax Seydi Ibrahima Rayaahi ne ko tey damay tëju bu kenn ubbi bunt bi te ku may ñëw di ma laajte ne ko damaa jàpp mu tëj bunt bi ne ko baax na mu nekk fa diir bu yàgg Seydi Ibrahima Rayaahi jaaxle mu ne waaw man gan gi ñëw si dëkk bii ñëpp xam nañ si man la dal te maa dugg xool ko ndax dafa tëjuwaay bi kat dafa yàgg di mu ubbi bunt bi fekk ko fa mu tëjaat bunt bi ñëw toog si bunt néeg bi jaaxle musiba am na kii dugg si néeg bi léegi ay waxtu mu ubbi bunt bi fekk ma ko fi léegi sama waa dëkk bi laajee nan laa leen wax mu toog tuuti ni muy xaatalee noonu rek Seydi Ali Harazimi génn si néeg bi
mu ne ko yaa Seydi fan nga nekkoon mu ne ko al aarifu billahi iza zukira ismul azam yazubu aarif billahi suy zikr ismullahi al azam du fa nekk dafay seey loolu moo tax bu nga ñëwee fekkoo ma fa waaye su paree si ismu si tur bi dafay delluwaat loolu moo tax ma dellu si waat mu continuer dem si daal Harazim continuer dem si ajam ga ndeysaan bu mu eggee Makka si jabal Arafa rek saw ko jàpp ko si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wédda tur bi te fekk Seexul Tijaan waxoon na ko tur bi bu ko wéddee lu may nga dem ba si kanam Yonent bi mu wéddoo ko fa yaram bi tàng mu daan fa xëm gaa jàpp ma dafa dee ñu gas ko suul ko Seexul Tijaan nekk sa Faas ale Harazim yi nekk sa si Makka Seexul Tijaan toog fi mu toog ne ñu ngi suul sama waa ji te deewut ale Harazim yi suul nañ ko juróom-ñaari fan mu soog a wuyu ji boromam chaque jour Seexul Tijaan toog la taalibe ne ale Harazim yi ba tey mu ngi dund si biir suuf Seexul Tijaan mu ne ay suñ ko suulutoon moom del si dinañ dégg si moom xeetu xam-xam yoo xam ne duñ ko fekk si téere duñ ko gis si ay bët te nopp mosu koo dégg Seydi Ibrahima Rayaahi si tënk ndax daanaka guddal naa de guddal naa trop sax Seydi Ibrahima Rayaahi ma daana leen foofu mu ñib si bu mu ñib see Saali Kawaas problème économie am si diggante Tunisie ak waa Tunisie am économie problème économie ñu yebal Saali Kawaas pour mu régler loolu Saali Kawaas yaram bi neexul te fekk nekk na mag gars yi insiste ne ko yow parce que yaa ñu doy de yow parce que yaa mën a dem régler problème boobu noonu mën maa dem ñu ne kon nga xool sa ndaw yi ku mën a dem fekk Seydi Ibrahima Ali Harazim yi waxoon na Seydi Ibrahima Rayaahi ne ko da nga gis Seexu Tijaan mu ne ko sama ndaw yi de kenn laa xam ne moom nangam ak nangam muy si moom lim ay qualité am ne ko su ko joxee de man am naa si moom yaakaar muy Seydi Ibrahima Rayaahi ñu préparé ko bu dem Fass Seexu Tijaan yi toog fi mu toog yëg ne Seydi Ibrahima Rayaahi dugg na si dëkk bi mu wax bëkk néegam yi ñaar ne dem la ngeen jëli Seydi Ibrahima Rayaahi mi ngi si bërëb sàngam ñu ñëw fekk ko fa ñu jël ay sàngam Seydi Ibrahima teg leen moom de dañaa yónni di nekk yaa Seydi Ibrahima Rayaahi ñu ne ko waaw ñoo kay wuyu mu ne ku ma woo mu ne ko sama sëriñ Seexu Tijaan te moom koo xamal moom Seydi Ibrahima loolu yéemu ko de ndax borom xam-xam la borom xam-xam du gaaw yéemu moo tax borom xam-xam mu ëpp kiiraay si àddina bi loolu taxul mu yéemu de waaye taxul tamit am kiiraay tamit mu jël ay bagaasam ñu yóbbu ko si Seexu Tijaan Seexu Tijaan nuyu ko saafuwante ak moom mu ne ko maa ngi lay jaale sa sëriñ si dëj ba laa jugee ko nii mu ne ko sama sëriñ ba mu ne ko Cheikh Saali Kawaas génn na àddina si dëj ba laa jugee Cheikh Saali Kawaas mi ko yebal si dëkk bi pour mu dox si li mu war a dox Seexu Tijaan bi mu nuyonteeg moom dafa wax si sëriñ boobu génn na àddina dëj ba laa jugee ko nii maa la koy jaale mu ne ko loolu de si yow laa ko yëgee mu ne ko effectivement am na nag Seydi Ibrahima Rayaahi jël xalimam bind jour bi ko Seexu Tijaan waxee loolu ak waxtu bi mu noté ko mu dem ñibbi bu mu doxee li muy dox ba pare gisante Seexu Tijaan jëflanteeg moom mu dem ñibbi mu eggee waxtaanee bay ne leen ani sëriñ bi ñu ko sëñ bi génn na àddina ban jour tel ban waxtu tel mu xool kayit bi gis na si effectivement si même waxtu boobu la ko Seexu Tijaan waxoon ne ko sa sëriñ bi génn na àddina mu jël xalimaam ne saahid kabil azma la tuxlit ilal yaasi wasab aqal azmi sa jiddin ila faasi dem ba si biir mu ne zaaka allazi naala maalam yaxwi basarun min al xataaya walam yuxraf bi miqyaasi qawsul baraaya abul xabbaasi ahmadu man maanaahu arzamu an yujla bi qirtaasi ruuxul wujudi wa xutbul kawni markazuhu mumidduhu sirruhu saari ila naasi préparé leen ñëpp nañ dem Fass nañ préparé woggu dem Fass amul yokkot amul tayal Fass lañ jëm borom bi yaa ngi Fass moom fàtt na sëriñam bi génn àddina nga xam ne moo ko defal lépp léegi moom fu mu toll nii moom préparé pour dem Fass te yemut si ne wax ak gars yi yëpp nañ dem Fass ci nekk Fass am na may yoo xam ne mbindeef muy dund si kaw suuf amu ko kooku mooy xettali mbindeef yi kooku koy Abul Abbas kooku su may wax si moom mënu ma ko wax ndax téere yi maanaam bind bi ak këyit yi mënta indi dëgg-dëgg maqaamaam mooy baatinam waaye li mu mën a wax ba mun ko wax mooy ruuxul wujud bi mooy ruuxu gi mooy xutbul kaw ni mooy tëbb lépp mooy tëbb ñëpp nañ dem Fass Seydi Ibrahima kenn bu mu ñëwee Fass mu ne maa gis Seexu Tijaan di julli boo xam ne mosuma gis ko julli bu mel noonu bàyyi tamit te tariqa bi tamit dafa bokk ci sàrt yi mooy ñuy julli mooy julli boobu yonent bi indil ñu dafa bokk ci sàrt yi tariqa bi su demee si Idrissa al-Iraqi
ba muy wax saata yi dafa wax ne wa aakiri tilka suruuti wa axzamuha al muhaafasati ala iqamati salawaati xamsi bi arkaaniha saata yooyu li muy bëri nga xam ne Cheikh Oumar Foutiyou soo demee cinéma lim na lu toll ak ñaar fukki saata ak ñett mu ne li muy bëri bi si gën a màgg gën see fort mooy julli juróom. Baye Niass dem Fass 1937 bi muy dem Màkk Baye mu ne am naa Fass juróom-ñaari fan mooy une semaine ma am ko Fass waxtu julli juróom yëpp si Fass laa koy jullee ci zaawiya Cheikh Tidiane bu barke boobu noonu azaawiya mubaaraka Baye mu ne may julli si ginnaaw imam boo xam ne salaatuhu wahdahaa rabbi julleem yëpp tarbiya la pour àggale si yàlla juróom-ñaari fan yoo xam ne musuma tàdde waxtu julli juróom lu may Fass laa koy jullee si zaawiya Cheikh Tidiane zaawiya bu barke boobu nga xam ne Seydi Ibrahima Seydi Ali Harasimi ba muy dem dafa am ku mu ànd ku ñuy wax Abdul Wahab ibnul Ahmad si sa moom waa ñib si woon na bu mu ñib see daan na bëri lu muy wax zaawiya mbiru zaawiya bi zaawiya Cheikh Tidiane bi zaawiya bu yéeme la ndax Baye moo tax mu ne azawiyatu mubaraka zaawiya bu barke bi zaawiya boobu noonu Baye radiyallahu anhu mu ne juróom-ñaari fan yi mu amee fu laay jullee Abdul Wahab ibnul Ahmad soo demee si Kasful Hijaab bu Sukayri dafa am na mu nettali si Abdul Wahab ibnul Ahmad moomu noonu mu ne daan na bëri lu muy wax si ngëneel zaawiya bi rawatina si sàppi su njëkk si jàkkaarloo minbar bi daan na bëri lu muy toog foofu moom Seydi Abdul Wahab ibnul Ahmad ba benn bis boobu Cheikh Tidiane génn na àddina mu toog fa li may wax ne mi si Kasful Hijaab bu Sukayri comme ni ko baaxee fal Kasfu ni'mal kitaabu téere bu baax la ngi noonu ndax téere la si téere tarixa bi mu toog si kanamu sàppe bi Cheikh Tidiane génn àddina ben denc ko mu toog rek moom Seydi Abdul Wahab ibnul Ahmad di kenn si xulafaawu Cheikh Tidiane yi mu gis Cheikh Tidiane génn si xabrom bi ñëwal ko moom ñëwee ba jàkkaarloo moom ne ko xum jugal mu jug mu ne ko gëmmal mu gëm Cheikh Tidiane sëq ñetti jeego mu sëq ñetti jeego ànd ak Cheikh Tidiane ne ko xooleel mu xooleel mu ne ko anta woon na bii ko yaa ngi ni sa yonantoo ngi ni mu jël loxo la yonent bi fóon ko boole ko jooy méttee métti di jooy ba fàdd xamatu sax fu mu nekk waaye man bu mu noppee si jooy yi ba ñëwaat dafa fekk fu mu toogoon Cheikh Tidiane ne ko jugal foo la fekkaat mu toog moom Seydi Abdul Wahab ibnul Ahmad foo la fekkaat boppam mu toog Cheikh Tidiane moo la akaabirul aarifina maa fi zaawiyati min fadlin fadribu alayhi qiyaamahum akaabirul aarifina suñu xamoon li nekk sama zaawiya bii fu ñu mënti nekk danañ war seen nga war pour ñëw si zaawiya bii azawiyatu asalaatu fi zawiyati maqbulatun qatan Cheikh Tidiane mu ne zaawiya bi julli gi si waaye julli ak julli gi ni mu mënti demee yàlla daf koy nangu moo tax bàyyi ne fi zaawiya al imam mi salli sa tuqbal duna sakkin fii walaysa miraawu si zaawiya Cheikh Tidiane bi julli gi fi waaye julli yàlla daf koy nangu su lu amul werante ak lu amul sikki sàkk kon bàyyi noonu la fonkee woon julli jàngale ko wax si jawaahir rasaa'il wal ajabu kullal ajabi liman yantasibu ila Allah ila Cheikhna Tidiane wa yaxfal an salaati aw an taharatiha maa ngi yéemu bépp yéemu man bàyyi si koo xam ne dafay wax ne moom yàlla la askanoo yàlla la bëgg yàlla la xam fay sàgganee julli rawatina muy askanoo si Cheikh Tidiane di sàgganee julli waaye sàgganee laab loolu lu yéeme la bàyyi na te amul lu ko gën a yéeme kon nañ ñu julli nee ñu woor comme ni ko bàyyi waxee nu salli kama kaana nabi musalliyan ñu ne ñu julli comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee dañuy woor comme ni yonent bi daan wooree dañuy topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy topp ay jàngaleem te loolu yëpp gannaaw bu mu xamee yàlla la ko wax te wax ne waqat fuxtu fi la xirfaani man kaana yaxrifu yal na yàlla gërëm jotaay bi yal na yàlla gërëm jotaay bi yal na yàlla gërëm jotaay bi wax ji yàgg na te amul solo ñu ngi siy jéggalu si yàggaay bi ñun ay dof lañ suñuy wax duñ xam noppi waaye nag comme jotaay bi loolu la laaj mooy dolleeku si yàlla la laaj te wax ji moo mën a tax ndollal gu ko am jotaay bi xam-xam la laaj wax jooju moom moo mën a tax xam-xam boobu feeñ jotaay bi xaal la laaj waaye xaal boobu noonu lan moo ko mën a joxe mooy tudd yàlla gi te suñ jugee ko si lii amul lu gën a baax lu ëpp lii suñ jugee ko si lii amul lu ñu nekk lu gën lii kon lii ñu nekk mooy dëgg li ñu nekk mooy yokkute waaye ñu ngi gërëm ñu ngi sant Kéba lii mbir mi nii la góorgóorlu aw si yoon bi rek soo si nekkee dana métti dana dëgër te dana jafe waaye yoonu yàlla noonu la mës di demee dana jafe si bépp anam boo xalaatee daf ko war a jafee rek si ay wax si ay jëf si ay fakastal si ay découragement lu yëpp day am waaye yoonu yàlla moo demee noonu du tee nag ñaar ngay làmboo mooy da ngay am fulla ci sa bopp bu nangu kenn ku la yab bu nangu kenn ku la fonto amul xale laa amul mag laa
amul am naa lii amul mën naa lii amul mënuma lii nekk si ku si ànd ak yow nga ànd seeg moom ku si ànd ak yow nga maanu si moom mbir mi lii la laaj góorgóorlu am fulla am fayda am yitte am dogu gëm sa sëriñ fonk ko topp ko gannaaw gi loo amul rek si yow la des wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bàjjuma bis sëriñ bi kontaan nañ si yow bu baax yal na yàlla guddal fan sëriñ bi yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla yokk sa maqaama yal na yàlla yokk sa tëbb yal na nga nekk ndimbal ñeel Seydi Mouhamadul Muxtaar ci zaahir ak si baatin ba lépp lu mu bëgg si yow nga bëgg ko si moom yal na yàlla defal la ko ci zaahir ak si baatin yàlla mën na ko yal na ko yàlla def ñun ñëpp nañ ko ñaanal yàlla bu baax bu yàgg fi ndax yàgg fi suñu njëriñ la yàgg fi suñu njëriñ la mu yàgg fi suñu njëriñ la sëriñ bi yal na yàlla guddal sa fan ngay ñaanal yàlla si loo yëgul ak loo yëg ndax taalibe moo mën a ñaanal sëriñam ndax Baay Mamadou Mokhtar day wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu saa bi bëgg gi ko bëggoon moo tax duñu ko ñaanal yàlla parce que ñu ko ñaanal yàlla di woon yonent bi dañ fi yàgg kon ñun tamit loolu ñun ñoo ko moom taalibe nañ ñaanal sëriñam taalibe day ñaanal sëriñam sëriñ bi lay ñaanal si loo yëg ak loo yëgut yal na yàlla guddal sa fan Allah may la at yi bëree bëri nga dund ko si yàlla si jëriñ jaamu yàlla yi ci zaahir ak si baatin suñ xol seet na ku fi toog wallahi dégg nga xam-xam ku fi toog dégg nga xam-xam te yàgg ngaa dégg xam-xam boo xamante ni lu mu wax rek su jaaraat comme loolu kooku borom xam-xam la te waaye lépp nag tëbbal Baay Mamadou Mokhtar Kala nga xam ne jëm jooyu koo ànd ak moom da nga am texe àddina àllaaxira ak mooy jëm kaw na ñu gërëm ñu sant ñëpp bàyyi ci mba ñi yoo xam ne nga jàll information daal incha allah bàkkee ba am na fi ay kàddu am na fi tamit benn kàddu bu ko sëriñ bi indil incha allah ñu jox ko solol ko incha allah doo ko jaarale information daal incha allah rek لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إن شاء الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لما لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا yàlla kontaan nañ lool wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla képp ku toog rek dégg nga xam-xam man nag